laa ilaaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
ilaha illallah fa la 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 ilaha illallah. Cheikh Moustapha nee na Serigne Fallou la bëggoon nag ñu jaayante ñun murid yi kenn ku nekk été bii nga xam ni mooy téye ciment bi muy weñ gi ñuy kuulee liggéeykat bu mu doon rawatina buy liggéey ci ciment xam nga luy été nga jaayante ci noo ko mëne ak loo ko mëne donte benn été rek la itam Cheikh Moustapha nee na Serigne Fallou nee na nga joxe ko ngir Cheikh Ibra Fall. La ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen seen Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. La ilaha illallah. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.